kon mu ngi noonu bii nag ma bëgg koo def si li nga xam ne mooy waxtaan boo xam ne dañuy wax ci fanaaw nga xam ne damay dégg si ibaadu yi ñoom ñi nga xam ne daanaka seen bopp yi ndox moo si amul parce que dañoo déggul nekk yore ay diine yu salte diine joo xam ne dangay xas sa moromu jullit mën ngaa tër nit ray ko tam fekk muy julli ngir pas-pas bi mu pas loolu si ñooñu laa def vidéo te it am na beneen maanaam dañuy def live taf ay sëriñ ñu wax ne lii mooy pas-pasu ñeseen pas-pasu ñeseen da ngay yegg foo xam ne dag naan xaj bi yàlla la nangam di ko noo ko gën a ñaawalee rek pour nit ñi xam ne lii mooy pas-pasu ñeseen noonu ngay def si loolu laa bëgg a ñëw di nga pas-pasu ñeseen du da ngay yëg ci live ñu la koy waxal muy nekk loo xam ne loo xam la foofu yéegal tamit koo xam ne daa tarbee te xamul xam-xam nga yéegal ko ci live xamul lay tere taxawut ne maanaam ñeseen yëpp noonu lañ mel déedéet nañ bàyyi xel ci loolu ñoom tout le temps ñoom foofu la ñuy wane di fa wutee ay mbooloo di fa wut parce que ña ñuy yéegal foofu duñ ay borom xam-xam ñi xam xam-xam xam jot duñ yéeg foofu ku fa bëgg a yéeg te xam xam-xam dañ lay wàccee mu ngi mel ne démb ba ma fa yéegee rek waa ji mu ni salaatul fatiha maanaam lan mooy dalilam moom loolu la wax ma ne ko salaatul fatiha lan mooy dalilam ma ne ko jàng alquran yàlla wax inna laaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhallazina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mu ni waaw loolu ban salaatu la ma ne ko salaatu ala nabi ñaata nga jàng mu ni moom benn la xam ma ne ko salaatu ala nabi na bëri na mu ni waaw bii tiijaan yi jàng nii fan la ko yàlla wax si alquran ma ne ko yàlla de moo wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum na ngeen topp yàlla topp yonent bi ak borom xam-xam yi borom xam-xam boobu nag di Cheikh Tidiane moo ñu ko indil moo ñu ko jox te it loolu la ñuy yàlla digal parce que sooy topp yonent bi yàlla daf laa wax ne wa maa ataakum ani rasuuli faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu borom xam-xam di soog a topp wa maa ataakum ani rasuuli faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu moom nga koy toppee ndaxte maqaama la rek la garaat bi ñu jox yonent bi moom lañ jox borom xam-xam yi al-ulamaa warasatul anbiyaa yi mu ni ma ulul amri président la mu daanu jël ba xalangu lii docteur alquran la ki ñuy wax docteur alquran su ma amee photom sax danaa ko def si suuf mu ni ulul amri mooy président pour mën a génn ci débat bi xam na ne tànc naa ko ma ne ko ulul amri moom yàlla ba mu koy wax mooy borom ngir yi borom mbir yi ma ne ko léegi ulul amri président d'accord ma ne ko président danañ ko fal te du xam-xam mu xam ne képp naa ko mu naan tëjal nangam déglul gis nga bu ñu yéegalee ko xam dañ lay boole si saa si doo fa yéegaat duñ nangu nga yéegaat moo tax tout le temps nanguwutoon ma yéeg moo tax moom laay defal vidéo bii pour mu xam ne maanaam ñamay yéegal te amuñ lay ñin bokkuñ ci ulul amri minkum mooy borom xam-xam yi mën naa doon président waaye du président yi kese pour bëgg di génnee Cheikh Tidiane ne borom xam-xam la moo tax nga bëgg wax ne ulul amri président la te loolu yàlla waxul ko fenn ulul amri bu muy ñëw loolu boo président ñëwagut xamagut alxuraan ba may wàcc boobu réew yi séddale ko wuñ bay am ay président ay buur fi newoon di xàtte beneen bi mooy salaatu ala nabi gi ngay jam noonu mooy salaatu bi nga xam ne bokk na ci salaatu yi gën a wér ndax suñ la ko firilee rek da nga koy xam allahumma salli ala sayyidina muhammad il faatihi lima uxliqa yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne moo tijji li tëj woon lan mooy loolu ki tijji li tëj woon mooy xaqatu muhammadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek a fi nekkoon moom kenn kese ba mu bëggee ñu xam ko mu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana minallaahi wal mu'minuuna minnii kon yonent bi moo tijjeeku moo njëkk a jógee ci leer ga leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la képp ku yonent bi jógee si lañ bind asamaan si lañ bindi suuf si lañ bindi jant si lañ bindi weer si lañ bind xaras si lañ bind siraat si lañ bind aljana si lañ bind safara si lañ bind yonent yàlla suñu maam aadama si lañ bind si awa malaaka yi ñoom ñëpp ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen bind te leer googu noonu dafa tëju woon moo tax mu ni il faati li maa wala ki tijji li tëju woon maanaam mbir balaa nga koo jox biddaa wala nga koy xaraamal da ngay xam la muy firi ba pare maanaam baade wala xaatami li maa sabaqa yonent bi sallallahu alayhi moom mottali ñi jiitu woon mooy lan yonent yi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi nga xam ne yéen d'accord ngeen ne beneen yonent du ñëw ndax sa suur yéen a ngi koy taf
il xaatimi li ma sabaqa mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mottali ñu jiitu yoon naasiril xaqi bil xaqi mooy dimbale dëgg ca dëggam nga yàlla moo doon xare wala yonent bi diini ji fi mu xegg yonent bi moo ko fa yóbbu ya si ndimbalu yàlla loolu mooy naasiril xaqi bil xaqi wal haadi ila siratikal mustaqim mooy gindee jëmee ci yoon wu jub wa moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo ñu xamal yoon wu jub lii mooy salaatul fatiha te lii boo demee ci seen téere yi da nga koo fekk allahumma salaatu ala nabi nag li ñu asmaay jàngal salaatu ibrahim loolu salaatu ala nabi la kenn weddiwul ko sufiyanke yi weddiwuñ ko de ndax dañ koy def suñuy taaya mais weddiwuñ ñun salaatul fatiha yéen a gëm salaatu ala nabi weddi salaatul fatiha te borom xam-xam ñëw kii Malik Saafiyon Hanbal mën nañoo wutee ku nekk ñëw ci basmala kii ne dafa xaraam kii ne dafa dagan kii ne dañ koo sopp te fekk ku si nekk si ñoom la mu wax maanaam ña ko gëm loolu la ñuy xàtteewoo te lislaam loolu la ñuy digal ixtilaaful ummati rahma moom la yonent bi wax wutee xeet yi yërmande la yéen ngeen ñëw ne wutee xeet bi maanaam yéen ngeen ñëw dugal ñëpp safara nag képp ku xam ne ni dangaa sos biddaa safara nga jëm kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naari biddaa suñ koy wax mooy loo xam ne danga ko tëgg boo xam ne ñëwut ci alquran salaatul faatiha ñëw na ci alquran inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman astaghfirullah téeméer yonent bi da ko daan def waaw ñëw na ci alquran tamit astaghfirullah waaw astaghfiru rabbukum jàng ngeen ko salaatul faatiha laa ilaaha illallah ba tey ñëw na ci alquran ndax yàlla moo ne tudd leen ma lu bëri comme ni ngeen di tuddee seen bàyyi beneen bi nag mooy lan mooy astaghfirullah salaatul faatiha laa ilaaha illallah waaw wax naa yëpp mooy tudd yàlla yooyu tamit ñëw na ci alquran même jawharatul kamal ngeen ne jinni moo ko jox Cheikh Tidiane jawharatul kamal ñetti salaatu ala nabi moo fa nekk allahumma salli wa sallim ala hayni rahmati allahumma salli wa sallim ala hayni haqqi allahumma salli wa sallim ala talaatil haqqi mën naa laa firi bu si nekk luy loolu allahumma salli wa sallim ala hayni rahmati mooy jëmmi yërmande ji nga xam ne moo feeñ ndax ba mu ñëwee fekk na màkk di reyante di dogaale di tëddee jabari jàmbur di jël sa jabar di ko tëblu ji kon kooku moo ñëw di nekk yëmbi yërmande musal xeet yi si yëf yu bon yooyu waaw allahumma salli wa sallim ala hayni haqqi mooy jëmmi dëgg waaw mooy jëmmi ji nga xam ne mooy jëmmi dëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag maanaam yëfu lu nëbbu la waaw lu nëbbu la waaye duñ ci kii duñ ci xuus bu baax allahumma salli wa sallim ala talhatil haqqi mooy jëmm ji nga xam ne moo fenk ci péyu yàlla ba mooy li ma la waxoon ne moom la salaatu faatiha wax il faatihi li ma uxliqa ba tey loolu lay firi beneen bi mooy ci nga ibaadu yi ma gis nii diine jiñ xamee diinaa ñàkk yàlla parce que maanaam koo xam ne yow lim def teg nga si bët jumaa yi boo demee Touba gis nga sëñ Touba lu mu fa def jumaa ji gis nga ko comme Firdawsi nga dem Medina Baye noonu nga dem Tivaouane noonu ba si am na jumaa ju bees joo xam ne ñu ngi ko war a inauguré mu ngi foofu noonu Tivaouane ju bees tàq nga dem laay noonu Njaasaan noonu yow ki nga gëm lan la def anam lu mu def lu dul ne dangay xool lu ëyëb si nit ki pour nga mën a récupérer moo tax seen daaw gi yàgg na lool xam na nag ko nekkoon ci yéen te jógee fa ñi ko wax freedom moo ñu xamal lu bëri si yéen te chaque jour ñi ngi koy topp pour gën a xam moo tax mu bindee si commentaire yi ne freedom xamal nañu rek ñi boolake ma parce que xam na loo xam ne moo ñu ko xamal parce que ñoom si yàggoon na ci ñoom moo tax ñuy tëll parce que xam na lu mu xam moo tax chaque jour dañ koy topp ngir gën maanaam Sénégal gën cee yeewoo ndax nit ki la xam ki xam mbalka ma mooy ku fa dem ba naan fa xam na mbalka ma nu mu tëddee xam na ndox ma la may saf moom dem na ba ñëw xam na la fa xam wax nañu ko waaw ñin sufiyanke yi fii tey am na ku ñuy wax ñu ni murid bi daa takk 33 jabar mais 33 jabar fan la ko lislaam tere dañ ne la jabar bu mu fekkante ñeenti yi moom si lañ la xem soo bëggee beneen da ngay féexal nga takkaat keneen yow boo gëmul maali wala nga ñàkk a gëm fiq yow la mais mën ngaa takk juróom benn jabar te duñ fekkante ñeenti yi lañ ma yem fekkante est-ce que nit ñi ñi ngee laaj loolu ndax ñoom fekkante ñoom wala déet mais loolu wér na waaw dëgg la rek waaw laajoo ndax dafa fekkante wala fekkante woon lii la nga waxoon daal dañ leen ko indil seen bokk bëgg baay la
benn point rek